waaw. est-ce que dégg ngeen ma. waaw mooy Barthélémy wala Khalifa Sall mun na moo ngi jàppale Ada Fass lu ñu yëgut mais du ko afficher publiquement xam pourquoi du ko afficher publiquement jour bu ko afficher publiquement waa Grand Yoff jóg ne Khalifa dëkk fii di jàppale suñu adversaire kon si politique noonu lay demee. Ada aussi moom bu taxawee publiquement ne ñii dañoo bon kii moo baax ñu bokk si moom te ànd ak kooku mu tuddee dañoo bon ñoo day frustré wu te loolu doo si gañe dara. Hier il pouvait tenir un discours boo xam ne kenn du ko si mere Bat sama grand nga yàgg nga jàppale samay combat si loo dugg dama lay jàppale yàlla na la yàlla may ndam tout de génn débat bi du am tey mais la manière dont il a communiqué dafa jël position yoo xam ne mooy indi lii tey ba pare comportement Ada leader la Ada c'est un super doué il l'a dit il n'a 97 la judd am si ay moromam yoo xam ne tey dafa am raccourci fii lañ tëgg ñoom makaan tëgg combat ma toog fii ne lan la fi Ada def ba am ëmb set moom ne serait-ce pour ma faire mentir dafa taxaw jox cër combat boobu man xam nga ñoom makaan ñoo ko ne bul ko ba liggéey gum si combat boobu ba janvier wala fii ba parfois je me pose cette question est-ce que Ada parce que Ada du ma ko déggati sax boo mu jëlee avance ba léegi benn face à face bu mu defoon TFM du ma dégg muy communiquer si ëmb set ba ko ñii doon sànni xaar si ba mu demee Canada man damaa jël défense am dama ne bu ko neexee mu tuutiwaayu Modou Lo ne ko charité na ko provoqué bu mënul am Modou Lo sax am keneen si Modou Lo aw ma si problème ndax loolu si milieu naturel am la nekk si la lutte la nekk mais boo génnee yow si milieu naturel dem si yow politique mu am ñu koy def mu tam comme lu kii def wax politique Sénégal actuellement division dafa am tu prends une position boo xam ne leer na la du am doo am unanimité pour la alors que yow li ngay def tey Ada lu mu def tey bu ko supporter am defoon si lay soo xam nan la affaire bi mel supposons supporter am Ada am adversaire supporter na moom adversaire am lay faral wala dëkkoon na adversaire am lay faral donc ñoom foog ñu jël position boobu ñoom du ñu ñun man Assane su ma neexee fal ku ma neex peut-être du am impact mais Ada Fass nekkatul n'importe qui et il faut que am staffam wax ko yow nekkatoo n'importe qui mën nga soutenir ku la neex mais dafa am ni nga koy defee foofu laa bëggoon tijjee di xaar nag ama neex indi ay. non man dama la jox bon exemple rek. tey jii maanaam Tëngéej lañ dëkk noonu. ñu doon ay leader doon ay porte de voix. tey damay jël si Pakaboy bon exemple. Pakaboy dafa demoon Dubaï dem football yi. ñëw li mu am mu néew mu bari mu ñëw investir Tëngéej. xoolu mbër mu ndaw xoolu mbër mu mag. te politiqueul xëccuwul maire xëccuwul dara. te bu ñu amee combat dañuy jàppale. te si dëkk bi la dëkk si. xëy na Ada Fass sunu naaw la te jàmm lañ koy yéene aussi tamit ay jullit lañ. dama toog fii di yàq deru Ada Fass ndax bu ma toogee fii di yàq deru Ada Fass sama bopp laa yàq. ndax noo bokk métier mu ñuy utee teraanga. xëy na peut-être li mu def man xooluma ko sax man dama loon nelaw maa ngi doog a man yéeguma sax lu jéggi di riir. man am na lu may doy caxa jara. yaa ngi dégg. man am na lu ma doy caxa jara. man instant bi ñu toll nii xam nga lu moo fi indi. kii jëmm ji nga xamante moo tëggoon sama combat Canada. loolu dinañ ci ñëw mun mën maa dindi leeral ma. samay mbokk xam dëgg ji fan la nekk. waaw loolu dinañ man loolu ma fi indi. mais Ada Fass ay dugg na fi génn na fii. Ada Fass loolu xelam foofu la toll. mais nag man conseil bi ma koy jox mooy. wërsëg yemul. te jamono daa metti ñi topp si ginnaaw. en tant que frère quoi. bu ñu làmb boole dañuy bëre. man tey bu ma soxla am Eumeu Sène. li ma def si làmb yëpp. moo soon am Eumeu Sène bëree moom mais comme te nag wërsëg yemul te yàlla mooy tànn njiit te nit warul soxor da nga koy yéene jàmm xool li nga xam ne moom la yàlla yéene nga jàpp ko sama yaay dafa ma daan wax na ma ku dul may sa bopp loo am jëlal na ma bul xool si ñi nga xamante ni yow ñoo la tane yow xoolal si nga xamante ni yaa leen tane mais nit nag dina yor loo xamante ni maanaam tey du mu ne rek a sàggane quoi waxuma dama joxe bon exemple rek mais boo demee ba si kanam ngay xam ne li nga yoroon am nañu ko bëgg n'est-ce pas man bu ma soñoon ngeen oo ko ngeen dugal ko si appel bi mu wax mu tuub mu baalu wax na lii moo tax mu leer naa tamit ñun ñëpp di wax nii da ngeen gis ay vidéo rek commencé wax mais ci vidéo yooyu la ñu commenté xam nga li ma la commencé wax wóoru leen te nit moom naa la wax benn affaire pour nga bàyyi xel fii si àdduna lañ nekk de fii lu waxay waxal doomu aadama bu ëllëgee da nga taxawaa sunu borom la yoo ko moo tax kuy waxal nit na nga xam li ngay wax mooy lan na nga ko xam
am si preuve yu leer nañ ba bu ëllëgee boo taxee kun fa yakun nga xam yow lan ngay wax tey jii man bu doon man maa def dugal leen ma sa appel bi oo ma mbër waa yow. non da nga commencé woon benn wax nga ne dafa am loo koy conseillé lan la. waaw li ma koy conseillé bu fekkee ne moom li ngeen di wax moom moo ko def. ah mais vidéo yaa ngi li ngeen di wax. waaw mais xam nga rek affaire yi moom doo comprendre te surtout maa nga nekk si contrat. Man boog ni may fonctionné man bu ma xasee ba signé combat moom. waaw su doon yow nooy def. non man moom bu ma signé contrat kii sama ñaari combat yëpp moo ko tëgg. sama combat bu mujj bi kii moo ko tëgg Jamaïcain. toog naa 2 ans bëréew ma nekk États-Unis di entraîné Jamaïcain woo ma ñu waxtaan ba juboo Papa Yada mu ngi dund ma ne ko man mënuma wax leen te ow ma Papa Yada mu ngi si dëgg maa si fen bi ma paree si Jamaïcain kii moo tëgg sama combat. caatu daara ñaamu ndaw blessé ma jël caatu daara fa wóoru woon a bëre maax moom combat bi li mu blessé makkan na ma li nga nar a toog dafay yàgg jëlal kii boo paree nga continuer fële loolu tax ma jël ko donc moom bu ma amee combat man doo ma gis may wax si journal ndax damay laaxu quoi bugguma média man li ma doon. yàlla maanaam am combat am avance nekk ci contrat àndut ak ay activité politique loolu nga bëgg a wax. kon man même Dave kon nga baal kon combat beeg Bakary du woon combat tapis la woon. loolu yow ñetti promoteur li mujjee tëgg ñu ngi kon Bakary tapis la woon du woon foofu. coow la yi xam nga fii. mais tey ñetti promoteur yi. man sa fàtte woon naa lool kii débat la bëgg instant. kon loolu débat la bëgg combat tapis la woon. loolu am Canada de. combat tapis bi. moo dawaat ñëwaat fii combat tapis bi. mais nag bu loolu weesoo ñu ñëpp ay frère lañ. Arafat am na ay mbokk am na staff am na ñu ko jigee nañu waxaa moom. waaw am na solo loolu rek moo am importance. aywa Jamaïcain. Lamine problème mu Ada Fass presque chaque 3 mois dinañ toog fii débat ci man nag Ada Fass tey aw ma dara lu ma koy wax dëgg yàlla waaye am na loo xam ne il faut ñu wax ko. xaj na soo ko waxee du neex ñenn ñi te day niru dëgg. Ada Fass est-ce que am na staff. problème mu autorité est-ce que dalul Ada Fass. ndax nag nit ki bu bàyyee ñëpp. waaw ñëw dénk la boppam. même bu fekkee yéen 2 personnes ngeen mun ne yéen yéenay sama staff. yéen samay kilifa. yéenay samay kilifa. waaw dafa am lu ngeen koy tenee am lu ngeen koy dimbalee man tey du ma staff Ada Fass waaye xam naa Ada Fass lu mu bañ ak Ada Fass lu ko war a defar ak lu ko war a yàqal tey man xam naa ko. lu tax kon ñi ko mën a ñi ko jage produit bu mel nii nekk xale dénk leen boppam ndax dénkaane moom ñaar rek moo ci am. nit ki da lay dénk boppam nga mën ko yilif nangu accepté soo ko mënta yilif nga taxaw publiquement libéré ko réew mi yëpp xam ne kii yoratoo ko waaye làmb laay gis nit ñëw ne moom la yow lu dénk boppam nga nekk ci ginnaaw ne yaay estafam munoo ko wax mu dégg munoo ko def loo mu def kon kooku boo nekk ci ginnaawam lépp lu ko dal du moom yow la il faut ñu koy nangu man dem bi mu dem si du problème ci man ndax nag grand Assane wax na ko war na fa dem waaye bi mu fa demee discours bi mu tenir moom la nit ñi rafetlu ak ni mu ko teniree ndax Ada Fass tey comme kii mu ko du moom rek kër yëpp tey boo dem télé boo dem jàpp Ada Fass la nit ñi di challenge bakkom